soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay di leen ziar maam jaara sama goro la woon moo jur sama borom kër. d'accord gannaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw yan kàddu yu seede nga ñu mën a jox ci sa goro bi nga xam ne tey moo fi daal di jóge. xanaa di ko seedeel lu rafet rek bëgg na njaboot moo ko tardeel danga koy woo liggéey sax mu ne mënuma dem bàyyi leen fi garaawul naa toog xaar wërsëgu yàlla fu mu tardé daal njaboot a ko tardé moo tax amul dara ndax njaboot chaque jour mi ngi sóoraale loo leen manqué loo leen soxla bëgg samay doom sët yi da leen a yàq bëgg leen mënul fanaan fenn fu mu yendu buñ ko nee fanaana damay ñibbi sama sët yi dañ may laajte waaw nekkin bu rafet daal la nekkoon ak ñun wax dëgg fa neex yàlla man mii maa nekkoon ak moom bi mu feebaree maa nekkoon ak moom waaw. nekkin bu rafet rek nekkin bu rafet fu mu toll di ma gërëm di ma sant ndax taxaw naa ko bëgguma mu xiif bëgguma mu tilim mu jëtal gi mënatul woon maa koy defar ba mu set solal ko yére tëral ko togg jox ko muy gërëm ku ko seet si mu ne leen dama bëgg ngeen gërëmal ma diw benn baat bi la wax ñëpp balaa dem parce que taxaw na ma xiifuma saltew ma defar na fii yëpp fu ma toog mu ngi taal cuuraay defar néeg bi sang ma defar ma ba ma set macha allah dëgg fa neex yàlla mag moom fi nekkoon waaye amuñu benn problème parce que morom la ñu defoon ñun ay moromam lañu moo waxee mu ne ma bu ma ruus sa yaay laa ñun ñëpp morom la ñu defoon billaahi. non feebar moom yàgg na ci moom mais mi ngi doon dox ay soxlaam mais bi mu koy daaneel di ko sonal moom presque 3 mois tëdd na ko 3 mois yi moom mënatul woon dem mënatul woon dikk tëdd na ko fii ci lalam bi nangul dem hôpital mbokk yi wax ba sonn mu ne du dem waaw. non moom jour bi mu demee la gaañu moom jour bi mu nangoo dem jour boobu la wàññeeku bi mu eggee. moom dafa bañoon 3 mois yëpp noo demoon na ñu defal ko ay analyse ay écho abdominal bi defal nañ ko yëpp mu ñëw lem ay këyitam mu ne nañ ko bàyyi mu toog ñu wax ba sonn bu xëyee ne ko demal mu woo docteur bi won ko résultat yi yëpp docteur bi ne ko waa après dinañu wax noonu docteur bi bu ko woowee mu ne ko baax na bàyyi ma fii rek waaw mu bañ moom jour bi mu ko sonalee muy vendredi bi ci guddi gi maag doom bu góor bi kese ñoo fi nekkoon sonal ko après bi ñu xëyee samedi lañ ko yóbbu waaw ci lañ ko yóbbu samedi bi ci la dog. d'accord tey yan jikko wala yan qualité moo la gën a marqué ci sa goro boobu nga xam ne lan moo fi bàyyeekoo. tey boo ñu doon wax tey li nga xam ne moo la gën a marqué ci sa goro boobu nga xam ne tey moom moo fi daal di bàyyeekoo. dama daan xëy sax mu ne ma dafa ma jàppale damay xëy mu ne ma sa jëkkër bu la joxul dépense sa bul xuloo ñëwal laaj ma jox la sama doom yi lu ñu soxla mu génnee jox la moom xaaru sa seen papa dama naan ko jox na ma dépense mu ne ma am teewlil rek sa poset maase dafa metti man mi maa ñàkk bëggul ma manqué dara ma ngi xool sama néeg
lan moo fa nekkut armoire moo ma ko jëndal commandeel ma lal billaahi yéeneem ci man ëpp na